Salam alaykoum yene gak salaw sen émission fem ou fi ak fenen tay nak ay pilon pané lañ ngeen indil gis ngeen ko suñu ay pilon ngi non dañ ko raxas bamou set dal di koy xat ci digg bi rek histoire de ubbi ko bu ko defé li ñuy def tout simplement moy ñew xorom ko xorom bu yem dal di ñew pobar munte ñak bu ko defé bu ñu pobaré ba fa lal ci touti paprika pimenté c'est important dal di ci def touti semoule d'ail duñu ci yem bu ko defé lu ñuy def rek moy ñew dal di ci wis touti épice poulet bu neex sax. Voilà, ma dal ci lal ben koudou ak xaju maizena, kou mo neex ta mën nga def farine, c'est pareil. Dal ci lal touti miel bu mu upp ndax su uppé saaf bi mën na xam bu ko defé ma lal ci ben koudou marinade bu am jom, lal ci ben koudou ketchup, dal ci def ñaari nen. Mélanger ba mu homogène. Voilà, gis nga ko non mélanger ko ba mu homogène. Bu ko defé buñ ko defé ni, après tek plate, di cap ci farine bi, cap ci nen bi, cap ci chapelure bi, lool yépp day compliqué. Boko defé ni bo paré da ngay cap ci chapelure bi rek mu daal di nek ben. Bu ko defé gis nga buñ ko mariné ba mu homogène, luñuy def moy filmer ko, daal di koy tek bay ko mu noppali ko ben 1 heure de temps japp 2 heures de temps. Bu ko defé gis nga après mu noppali ko, luñuy def moy jël suñu chapelure rek gis nga daal di ko cey cap. Voilà, bëss ba chapelure bi adhéré gis nga ko ni. Voilà, man panko la utiliser comme comme chapelure. Voilà, gis ngeen ko nonou, bu ko defé non lay defat rek. Dadi jëlat benen, dama koy jek jekal nak bala mako ci tek gis nga ko nonou. Dadi jëlat chapelure bi, enrobé ko ci, bëss ba chapelure bi adhéré comme ni ngeen koy gisé ci vidéo bi, ma tek de côté tek sama diw. Mu sans sens bu yem, comme que yap bi ñewul. Je répète, il faut que ngeen saaf ko saaf bu dal accélération bi bu mlen nax. Li dama ko accélérer bu baax motax mu ndurulen lu gaaw mais dawlin bi dang koy def bu mu tang tang bu yem rek nga duggal sa ginaar jël sa temps gis nga saaf bi nu mu rafété té téréwul dafa ñor ci biir ba paré ndawal bi da fay noy nepp juteux mais munu malen ko netali gis nga ko muñu saafé ba mu dooré fek suñu ndawal ñona ci biir ñu daal di téggi ndank daal di len koy defal ben petit dressage ngeela suñu ay pilon pané defar fe ben suñu ben sauce bu neex suñu salade pour se donner bonne conscience jëlal ni suñu sauce biñ ko andalel mu neex tamit bay bëgg day jëlal li lañ leen indi lon tay jëlal ha ma ñamal leen ko gis nga ko nonu suñu ndawal mu noyé té ñor ci biir juste croustillant à l'extérieur je ne vous raconte pas li lañ leen indi lon tay j'espère que lañ ñi indi neex na bu leen faté abonner aimer partager dé leen aimer vidéo yi mo ñuy may doolé merci d'avoir suivi.